salaamaaleykum sama mbokk ziar nañ donc waaw pour élèves yi ba léegi maanaam ñi tàmmul pratique bi wala sur le terrain comprendre yu bëri quoi donc à chaque fois en électricité amul dara lu terre à terre en fait live sax àdduna moo amul lu terre à terre quoi donc ce qui veut dire que soo mënee benn affaire am na ñoo xamante ne eggaguñ ci stade boobu wala amuñu occasion def ko quoi donc xam nga en électricité moom li ñuy wax client boo koy jëndaloo ko fil yu bëri quoi parce que au moins boo defee sa calcul sa débit defaaleel mu xaw a nga rajouté si ay 2 wala 3 rouleaux parce que on sait jamais quoi doo xam looy fekk sur le terrain aussi donc yenn yi ak fil même fil boo koy jënd boo mesuré nga dem fil bi nekk 20 mètres mais boo nga jëndaloo ko 22 mètres wala 23 mètres parce que doo xam quoi yenn day am yoo xam ne day am ay jàdd yenn coin yi mën na jël ay centimètres donc mu gàtt léegi nag d'habitude mun nga utiliser mu gàtt par exemple ay fil gàtt nga nar a jëndaat yeneen fil pour kii leen maanaam pour mentionner ko quoi donc ni ngay def parce que il faut nga def ko en amont par exemple fil bi bon bi par exemple mu ngi nii maanaam terre bi sama terre boobu waaw sama terre a ngi nii donc léegi il faut ma kii leen quoi maanaam ma jokkale leen donc il faut ma jokkale leen donc d'habitude damay ut deux pinces à utiliser pour mu gën a kii quoi pour mu gën a en fait pour mu gën a dëgër you know nga ne dama koy waññaar bu baax a baax donc ma teg nii donc gis ngeen bii dén naa kii naa ko léegi tam su ma jëlaatee beneen par exemple sama beneen fil bi donc dañ koy mentionné maanaam ci wolof li gars yi naan taxale dama koy taxale pour mu mat parce que teg naa benn 25 mètres mënatuma naan damay jëndaat kon beneen 23 wala beneen 27 mètres donc il faut ma jënd 2 mètres pour mottali ko donc damay jël d'habitude ñaari pince tourner ba mu kii quoi ba mu ñàpp léegi ma teg par exemple nii nga koy def en amont par exemple bu fekkee ñaari am ko teg la ko à chaque fois lii mooy dugg ci sa gaine maanaam lii mooy dugg ci sa conducteur ci sa conduit maanaam. Kenn duggul. Moussa moo dugg. su nekkee si type orange wala type annelé wala lu mu mënti ne nii la war a duggee ci biir maanaam bii ak bii ba ilaa yow duñu laalante à moins que ndox taa ci biir je ne pense pas donc nii nga koy def mais d'habitude c'est interdit ngay boucler kii fii li nii lu jegante nii nga scotché fii boo defoon tonu scotch fii def tonu scotch fii aussi bis bu amee humidité bu fort mun na kii scotch bi tamit éventuellement mën na deñ quoi donc lu gu wër mooy nga def ko nii espacé leen lu mu teetee ñu nekk benn 5 centimètres 10 centimètres donc lii nii la ñuy mentionné fil quoi moo ëpp sécurité